Première laaj bi ñuy wax waajo ju ko laajte defé na ni mu ngi fofu ci mu ngi biti réew rek donc dafa bëggoon xam histoire demba wax sall ak ki nga xam ne mooy laajoor ñuy wax ñi rek temps bi daf ñuy njatt ndax dañuy bëgg rek di yëngu parfois ci li nga xam ne mooy charia question réponse yooyu rek nga xam ne day aaju ci maanaam rek saar yi ak julli yeeg yooyu ñu ci jégalu bu baax a baax a baax ndax léegi histoire yi saa yoo tàppee ci internet rek dangay gis lépp loo xam ne rek mi ngi ci da nga daal di gis kenn ku ci nekk ak wuute yi nga xam ne mi ngi ci ñuy wax rek temps bi parfois dañuy njett ba am na ci yoo xam ne mooy gént yi rek comme dañuy wax keroog temps bi daf ñu cee njett lool ñu focaliser wu rek ci li nga xam ne parfois ci la nit ñi di gën a kii mooy jaamu yàlla ak yooyu donc sëñ bi dinañu may tuut rek ci peut être kenn ci njabootam koo xam ne xam nan ko lool ak yenn ci seen njàmbaar ñuy jégalu bu baax ñuy wax ne rek waajooju bu demee tuuti rek ci yenn comme lu mel ni Wikipédia wala leneen dina ci daal di fekk histoire yooyu nga xam ne du fa jóg incha allah ñu mën a foofu ñu bind. Waa xam nga ñii tuddee la Grand Griot. Muy historien yi. Ñoo gën a maitriser wu yooyu fan. Parce que bu dee taarix ci arab muy l'islam ak histoire ci afrique dafa am tuuti différent te jiitu 1895 ak léegi li ko jiitu ci ginnaaw booy nettali histoire di nga teg sa baram foo xam ni ak ni la sari ni sari imposé wu léegi day wuute. Histoire c' est du vécu moo tax loo fekkee. Waaw looy nettali da nga koy fekkee. Waaw waaye ba tey daf ci am yoo xam ni. Suma la waxoon ni la sama maam. Moo rey sa maam. Ci histoire. Du rafet ci moment bi ñu toll. Ndeysaan. Ndeysaan sax dafa wax ni wajabatul imsaaku fi masaajara baynahum am na yoo xam ni. Dañ koy mystifier. Xam nga wolof day wax ni ak bokk. Moo koj ñooyam ak goj xam nga goj ci teen bi la ni waaw mu ne booy rot ci teen te yor goj ak lëndëm daa am foo xam ne boo fa eggee sa loxo da koy jëlëku waaw est ce que comprendre waaw loxo bi day dem ci weñ bi weñ gan goj bi xawam yaa ngi ci goj bi di xëcc waaw wala nga di ko xëcc di ñëti da ngay toll foo xam da nga koy téye direct jëlëgu laa wax de damay jëlëgu ok ak si xam nga jëlëgu Fama Ndiaye xam na ko jëlëgu maa ngi xëcc nii bàyyi gi fenn nii tëb fenn xam nga goj bu yàggee ci na dama fu dagg ñu fas ko fasos boo ko boo jegse boo ci jàppee da ngay gaañ moo tax da ngay tëb fasoon loolu mooy jëlëgu xanaa Issa xamoo jëlëgu lan déedéet ah la asis bi jëlu ko lan yéen waa seen bi yëpp da nga xam ne sama ñaari gars yi may àndal li ngeen di wax mooy loolu ñoom mooy loolu xam naa sëñ taam ñu nañu reebasoon lu waa léegi nag xanaa xam nga buntu lal bokk ñaari côté yi buntu la déedéet mooy fi ngay njëkk a jot lal bu sësee ci miir fi ngay njëkk a jot la mooy buntu lal waaw digg lal mooy fan te digg bi waa jëlëg ba la ca côté ba ah kay dégg wolof dégg ñu naan doomu buntu lal doomu digg lal ak doomu jëlëgu lal yëpp benn lal leen jur waaye doom yi du benn ndax lan buntu lal moom daa yomb bala maa tudd fekk naa soxnaay sàng may xaar ci buntu bi ba ma ñëwee sax yow amit boo xam égalé fu ma jëm digg lal ba ñoo fa daje jëlëg ba nag daal ma ngi dàq ba nga taxu ci miir ba waaw du ma ko nungu du laal fii du jëm fii ba ma taf ci miir ba ma taf la fa loolu mooy jëlëgu lal doom joo xam ni bàyyam daa dàq ndeyam ba mu sës ca miir ba mu jàpp ko foofa doom jooyu bu juddoo daraam du gaaw a dox bu posé candidature extrémé day échoué day cartouché bu demee Europe liggéey du am
bu béré ci lamb ñu dan ko mborom tok bu né maylel ma ñukoy diglu bañ nopi dañ ko dañu dakk yaaji ba taf ko ci koñ dig bi da nangu man na am sax mom wuté du amé nang ko bëgge waye bu togé da ngir fekk ci ko buntu bi nak mom fi nga togé tok mu fekk la fi moy lay junom jël ak moy lo nek derrière boy nit li histoire da nga egg ci barab bo xam da ngoy teuf parce que bo tru boko jappé goj bi fim fofu non day fekk mom pass pass man la gañ moy amna lu fa xew dama la ni avant 1895 ak légui li fi jitu won bourra fi nekkone damel chef de canton fo mu sa degg ni bi dekk ku fi fanan dib jam bour bop morom do dem bo dem na ba gettam xana xam nga vite nit awa saw xam nako awa saw ak yor Aziz xam nga lol tay mom ding ko wax Aziz mono nek fi nak nak tan won tax bu vite nit tukulo tax deggo dara vite nit tukulo la da ila yo woro nan saw ni moy new vite nit moy fi nak yi ne nga xam nañ ko dan ñak ba pare dugal na ci bir gettuk nak bo waye gett bu fekke ñaga su ko gett kessa la bu fekke dañ ko def nak bam defal ko ben buntu aw am ñak moy wit nak yi dugg ci bir xamu ñeene yu ci bir lool moy wit ndew yi pel wit ndela ko pel fop mu dem ci mbadda tam yoy seldi waaw ngeen jang affaire legi nak duma waxati fi and ak yeen ngeen am xom ko awa sa xom xam la wit ndew wala dit yoro sa war na ko xam mo hein yoy lay doon yoy non dafa na bu jek da nga yor sa witne manam ben bour duma tuddu ben waye bour sangam tay dako dan am ndawalu kërëm ci ginaaw kërëm nga xam ci lay jël ci nag yi ray jël ci bay yi ray jël ci xar yi bu ne ba jéxal man bour la chef de canton wala damel assis bour la chef de canton wala dama dekk sangam tu yor nako tu yoratu bako ma xey xey ne sama wakat tak len xar ñu bet ko ci guddigi not ko nungu lim yor day tok di waxtan ginaaw ge ñu dox ko ci rewew mu tok ak obsietam ay sadde da bastanke mu jekki jek ñu kep ci ko not ko du ñem ci nungu alal ji meena ci bolal sit soxna sama yoro ci yobale yag nañu ko soxna jaam ba tay borom kërëm dakkur yobale ko yoy da nga am bu jekki ci bur yi da nga tak nu doomi jaam sax assis yobu sa kërëw bo gis na xamna fi ay bour yu ko def di tax man histoire des ko nit li ñu dem ba ben moment assis sagoro yow bour nam do ñew diko sét fa ya koy denc ñom baykati kani lañ yaay ja wut panu kani andalel ko dom ci jigen ji sey ñew new york mom bo nopi ko li kat mom lañ ñoral dem ci noor bi mën na na lan ci kani gi dom ci ni ko nan dem won ko bu sey ci mu ñew fekk bour gangor yi wër ko xalam kër yi wër ko ngor bi ñew suk tek panu kani bi ñu ak mom ba nopi ni ko dama la andil ci liñ amon bour ni muri len muri muy kani mën ko li nga may jox ah li dañ la am mën ko kay mu ñu mën ko yey ko sa goro la wax de bi jur sa jabar andi la panu kani nga fay jox panu kani bi ñu ko yey bu ko yewul nga lay ko bour bu yek ba do la won non amna ci bour buma xam papam am jol la won da dem nungu domi papa ji mo serignu dara la won bour bi not papa ji nungu dom ji gen andiko ñu dem ba ben moment papa ji ñew set ci len ndax mo amu ci pexé mo ne kon na nungu set sama dom ndax mako jur bu mu ñewé bay nuyu bour neeg bi mu dugg da seuk pour mëna dugg ci bir bour diko xol ba yag ne ko yow sa ndjolay da fokh ñu jekalal sa taxaway bi daari wo guri den nak mom len yobul len ngeen jekalal sama ko rat bam tondok nit ñi ñu yobu papa yi jaba ji ci wona wa dag wo tanke ci wum manam ndjolay bi dañuy wañ ñu dag ko wona pe xamul lu def soxnam si ñi wax li ngir wala kam wi mi touré ndox bo sal bi am dang fi tak ay bant yu mak yo xamni ci lay joggi pour bu wona wi toyé du man santu du ko tax mu xop tanki bay ba defal ko escalé dag sa tanki bay defal ko escalé bo beugé tour ndox fa ngay jaar bo beugé dem toilette fa ngay jaar te sañu bañé dem nga xamni boy sa tanki bay ngay joggi
ta satan ke bayna ñu wañ ndax neen sa baye da gudd nu bëkk ko jékkal bu mu tollu nit ñi yoy bu neuf ñu waxtane motax li wessu 1895 bu def histoire réew mi amna ci yoy yoy sori ga ñi ngi may wax ñu bax la ndax ay bu xadam lañ gor gi ma samba sal keur mas gi ci tiwaawon ko ne xamna ko jambar la talib imam alhadji marig la mo xadam la ba leg keur mas nga ci tiwaawon tay bo demé seigne moustapha chim am keur moko bi dépasser touti ba nga yegg ci keur borom étage bu mag bobu andi bay pala la asi mi dem tiwaawon étage ali bay pala xam nga ko tout nga xey fa tiwaawon na dama koy deg yow histoire tiwaawon yow lañ ko wara laaj wa foñu wa ngop wala keur mas ngay tek ci foñu deug la okay keur mas ngo keur ma samba sal la gor gui ma samba sal ak gor gui demba war sal gor gui demba war sal moy ki mo don wayjur ko demba war mo andon ak ladjo waye bi ladjo digene aduna andatul amna ben digante ñu am touti different ba takaliko ku nek de versionu bop ci lañ ray ladjo fe ladjo ko jëga faatu joy ay chef sawu ngi ci bir yo xamni ñom fa wi dañ ko xam soxna ay sotu ay histoire yo xamni ay mbir nga ci bir bismillah ma sha Allah jere ngeen jef ñu dem re ci ñewat ma sha Allah.